wasalli bi taslimi ya fataahu ala allazi sumaatuhu miftaahu almustajibu natbu wa saahib wa alihi alquri kaman yusaahib wansur alayya barakati maryama wajhal fuyudi muxjilatin diyama wa habliya al ilhama wal baraha wa asili lisana wal yaraha wa bi kalami fi sudur al qawmi al muminina muxniyan an lawmi wa bi tawali fi anil quluba man yaltamisuna al ilma fi kulli saman wa habliya al fatha wa yassir al ulum liya wasidni minka alman ya'lim waj'al fuadiya qasinati al ulum anafiati innaka al muxtil alim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi tedd yi, mbokki gox yi fasanti ko yi, gannaaw bu ñu sant yàlla tey julli ci sangub sangi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fépp fu am mbooloo moso jotaay ba seen jotaay ba jeex te julluñ ca moom seen jotaay boobu pertanga leen di jural ëllëg yomal xiyaam donte bokk nañ tàbbi aljana ñoom ñëpp. bu ko defee kon bayit yooyee ngeen dégg ñi daanee muy al mustajibu nat bu wax wa saahib wa alil quri kaman yu saahib biñ fi mujjee ñëw fa lañ daanee woon nga xam ne ba léegi nag mu ngi ci tagg yonent bi salaay salaam di ko tagg-tagg yoo xam ne kenn masut koo gis nga xam ne jàngoon ngeen dem mu ne leen wax wal muniibu wal qaribu wal raqib wax wal mujibu wal mujaabu wa naqib nga xam ne benn bayit képp mu indi ci juróom benn turu yonent bi salaay salaam te boo jàllee tuuti ci kanam sax da nga gis ne benn bayit juróom-ñetti turu yonent bi léeg-léeg dana ko indi ci benn bayit nga xam ne sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ku kéemaane la ak ni mu tagg yonent bi ak ni mu ko xamee. te li gën a yéeme mooy tur yëpp baala daane booy wax wal muniibu baala daane wal qaribu baala daane wa raqib baala daane wax wal mujib baala daane wal mujaabu baala daane wa naqib baala daane yëpp rek mu doon tagg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg woo xam ne wu kawe kawe la. gannaaw bi mu beekoo foofu ñaan suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram ak ay saabam waaye ñaan suñu borom nekkal ko mooy boo déggee nekkal mooy loo bëgg rek ñu defal la ko. dafa ñaan suñu borom nag mu nekkal ko ci barkeb suratul kahfi waaye suñu borom leeral léppam. xam ngeen ne sëñ Tuubaa buy ñaan bu indee saar di ci ñaan yàlla dafa mel ni lay mbóotam saar ma ci lay ñaan yàlla. xam ngeen ne suratul kahfi képp ku ko jàng aljuma ba aljuma gi di del si suñu borom day leeral sa loolu lépp te lay faral sa mboolem bàkkaar. moo tax nag muy ñaan borom nag suñu borom leeral léppam moom sëriñ Tuubaa fa tabarakallahu. suratul kahfi comme nañ ko jàngaloon de mooy tekki ab xuntu mooy ña suñu borom juróom-ñaari waxambaane yi suñu borom nelawloo woon ca xuntuma ba noppi ñetti téeméeri at ak juróom-ñeenti at ba noppi dekkal leen laaj leen ñaata fat ñeen fi sax ñi ne benn ñii ne sax matul benn bis xaaloo la bis naa yowman aw bax la yowmen xaala bal la bis tamit ata ami. kon nelaw yaa neex defe naa ne suñu borom a ngi wax yonent bi nee na boo demoon ba fekk leen ci xuntuma ñii nelaw da ngay gis ñu xulli seen bët yi mel ni neluñ te fekk waxum ruqoodul ña ngay yandoo wa tax si mu ay xaasan da ngay jàpp ne da ngay njort ne sax nelawuñ boo leen fekkoon ñii nelaw da ngay jàpp ne nelawuñ te fekk dañoo nelaw bay yandoo te nekk nañ fa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent. waaw suñu borom dekkal leen ka gën a am xel ca ñoom na fii benn fan lañ fi sax nelaw yaa neex. kon kahfi mooy tekki am xuntu am xasibta an asaabal kahfi wa raqimi nga xam ne ci gàttal rek am na ñu ne ñeent lañ ak seen xaj ba muy juróom, am ñu ne juróom lañ ak seen xaj ba muy juróom benn, am ñu ne juróom-ñaar lañ ak seen xaj muy juróom-ñett. waaye wax ji gën a dëpp mooy wax Ibnu Abbas nee ne juróom-ñaar la ak seen xaj muy juróom-ñett. ndax booy xool alquran nu muy compter ndax sax wax jee def na rajman bil xay bi bee ba mu ko waxee ba noppi dana rajman bil xay bi la maanaam njortu lu fàddu la. wa yaquluuna sabhatun wa saaminuhum kalbuhum nee na arab sax buy compter bu ne waaw rek xamal ne foofu la compter bi am. même français sax bu tey boo ne jeex na. kon arab buy compter bu daanee waaw rek tey wax yee yëpp du ci tegal waaw waaye fii ba mu si yeggee ne daf ne wa saaminuhum kalbuhum. kon moo tax Ibnu Abbas ne bi yàlla waxee ne qul rabbi a'lamu bi iddati maa ya'lamuhum illaa qaliilun yàlla rek ko xam. waaye yàlla bi waxee ne moom rek moo ko xam def na kenn xamul ko lu muy lu tuuti kon am na ñu xam. Ibnu Abbas ne man nag ci laa bokk. waxal ne sa borom yow yonent bi moo xam lim ba kenn xamul lim ba lu may lu niiw. Ibnu Abbas ne lim boobu ci laa bokk lu néew nee na man xam naa ko. kon nag wax yee yëpp ñi naan ñeent la ñi naan juróom la juróom benn yëpp yàlla daf caa teg raj ma bi xëy bi waaye bii nag bi mu ne wasaa minum kalbum kooku tegatul ci dara. moo tax Ibnu Abbas ne kon wax ji daal mooy juróom-ñaar la juróom-ñetteel mooy seen xaj ba fa tabaarakallaahu mooy seen raqim. bu ko defee kon suratul kahfi ngoonu nekk saar woo xam ne bu bëri ngëneel la
Sëriñ Tuubaa ñaan nag dellu ñaanal suñu borom jaayu mu dolli xewal ci yonent bi salaay salaam moom mi nga xam ne mooy hubbikat bi mu dolli xewal ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yi mooy caabi yàlla mooy caabi bi yàlla di wubbee bunti xéewal yi mooy caabi bi nga xam ne moom la yàlla di wubbilee jaam ñëpp seen bunti xéewal yi lépp lu ñu yitti woo rek ci seen borom yonent bi salaay salaam mooy ki leen koy jox waaye mooy ku wuyu yàlla ki mooy sang bi almustajibu nat bu mooy ku wuyu yàlla ki waaye mooy sang bi a nat bu ci arab mooy sang waaye mooy àndaale bi maanaam nam daan àndatee lu demee ni Abubakrin ba alquran tagg leen ci xuntuma is yaqulu li saahibi laa taxsani inna laaha maana nga xam ne moo tax sahaaba yi daan nañu wax ne Abubakrin de la ci yàlla gën a nangul ak sahabaam ndax ak sahabaam de alquran du ko tudd moom ci jëm boppam sahaaba yépp ay sahaaba lañ waaye Abubakrin ak sahabaam yàlla ko tuddal boppam ci biir alquran kon loolu mu nekk ndam loo xam ne ndam lu rëy la moo tax mu ne mooy ku yàlla ko mooy sang bi waaye mooy àndaale bi maanaam daa àndalee Abubakrin léegi-léegi bu daan dem ci yenn barab yi rawatina ci gàddaay gi waali moo ki ñoom alxura ñi nga xam ne ñu weex tàll lañ alxura ci arab mooy ñu set raxuñ dara benn tilim tëq gàtt ka karxuñ ko waaye kaman ni ki nga xam ne yu saahib noonu la daa àndatee sahaaba yu ci des nga xam ne léegi-léegi mu daa ànd ak sahaaba yi na mu daa ànteeg ñoom di dox di dem ci xare yi wala nam daa àndatee ñoom di dem ci yenn barab yi ne yooyu nag lay wax Sëriñ Tuubaa di wax ne kaman yu saahib ni ki mu daa àndatee sahaaba yi kon daal da ko ñaan salaatu salaam la suñu borom julli ci yonent bi ak i waa këram yëpp ak i ay sahabaam loolu daal mooy wax ci gàttal mu ne wantur ali barakaati maryama waccal fuyudi muxjilatin diyama mu ne yow suñu borom wansur yàlla na nga wisaare ali sama kaw barakaati maryama barkib suratul maryama waaye waccal yàlla na nga def fuyudi sama bëbb muxjilatin mu bëri ba gàccal diyama ay waame yuy wala ngaam ci yàlla mu ne maa ngi la ñaan nga wisaare sama kaw barkeb suratul maryama saar la woo xam ne saare màkki la waaye mooy saar woo xam ne jigéen la jigéen a ko tudd man nga ne maryama mi moom rek la alxuraan tudd ci jigéen ñi jaar ci turam léeg-léeg da nga gis koo xam ne sax alxuraan dana junj léeg-léeg jigéen ci biit alxuraan ci biit saar yi waaye du indi tura waaye maryama moom dafa indi turam bi te ba noppi nag wa is qaalatil maryam yaa maryam inna laaha stafaaki yàlla moo ne ko tànn nañ la ci mbindeefi jamono yëpp tànn nañ la laabal nañ la nga xam ne alxuraan da koo tagg ci alxuraan barab bu ne yaa maryam uxnuti ak boo demee ci suratu tahrim ca mujjanteel ba alxuraan tagg na ko fa tagg yu yéeme ngir lu mu daan toroxlu di dellu ci borom tabaraka wa taala te mostu mooy yàlla fa tabaraka laaw kon saar wi ci saari màkki la mu tudd maryama aw tur la rek bu ko defee nag maryama bu dee ci Hafsa bi riwaayatu Hafsa 98 la bu dee riwaayatu Warsa 99 la muy téeméer bu manqué benn laaya mu bokk ci saari màkki yi Sëñ Tuubaa ñaan nag suñu borom wii saare ci kawam barkeb suratu maryama waaye suñu borom def xéewalam yi mu def xéewalam yi duñu am fu ñeem nga xam ne dañuy bëggu di tuuru di sawan faydu ci arab mooy fa muy beekoo du jeex waaye fi muy sotti tam du fees loolu mooy faydu boo dégg ñu ne faydu nangam mooy fa muy beekoo du fees fa muy sotti du fees day bëgg rek moo tax Sëñ Tuubaa mayam yi amul fuñ xaj la ma waxoon ci bax-baxa rek wali haat mux ji la saylin balaxaa yow jallaxaa yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma may yoo xam ne dañuy bëbb di wala ngaan du yool di tuur rek fa tabarakallah te lépp nee na li ngeen di gis fii nii ba mu yéem leen xéewal gi lépp bu leen jàpp ne dara mu ngi mel ne paanam ndox buñ doy rek la cay xapp rek mooy xéewal gii ngeen di gis waaye la tax ñu duy paan bi moom kooku yomal xeyam la kon Sëñ Tuubaa xéewalam yi dañoo bëri ba nga xam ne xajul fenn mu ne wàccal yàlla na nga def fu yoo di sama bëbb muy sama xéewal yi bëbb rek mux jilaat ñi bëri ba gàccal diyama ay waame nga xam ne bu tawee ba géej gi bëri ndox waame yi foo xol ci àll bi da bëri ndox la muy bëri sama may nañ ko gàccal nañ bëbb rek di ñëw fa tabarakallah xam nga xam ne may Sëñ Tuubaa